5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen bu baax a baax suñu mbokk internet ci 5M TV Sénégal ñu ñëw ci xibaar yi lay rawatina rek li nga xam ne rek journaliste bi di Pape Alé Niang daal dina koy fësal ci page Twitter moom muy xamle ni sax ki la di njiitu réew mi Macky Sall moo fi waxoon nag lu jëm ci wàllu pouvoir exécutif bi lee ak pouvoir judiciaire bi loolee itam mu waxoon ne dina ci amal ay mission yoo xam ne rek lépp dañ koy saytu ba mu leer nanj loo xam ne rek dina jëm ba ci sax wàllu indépendance maanaam rek mu mënal boppam ba kenn rek du ko daal di rek galgal mu mel ni loolee nag la waxoon rek ci atum 2012 waaye atum 2023 mu mel ne sax mbir mi dafa soppeeku ba kenn xamatul nu mu demee.